أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk seen xarit imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu di leen ziyaara mu mel ni ba tey dañ leen indil waxu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy dellu ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne ci téeréem bii nga xam ne moo di zajrul qulub an xubbi daaril xalub téere bi nga xam ne mu ngi ciy jàjj xol yi pour ñu moytu àdduna bi nga xam ne dafay wor mu mel ni sëriñ bi aarif billahi la ku jege yàlla la te xam ko bokk ci ñi nga xamante ni tabaarakallahu boo jokkoo ci ñoom sa yegg ci yàlla dafay gaaw te dafay wér. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy di dénk taalibe bi ne ko boo bëggee gaaw a yegg ci yàlla maa ngi lay dénk ngay baril looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mboolem xeeti jaamu yàlla yi yàlla dañu ko bàyyee benn rek la ànd di ko def ak ñun mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom julleem ci yonent bi du ak jaamu ñun nag suñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullik malaaka yi wuute na ak jullik yàlla kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara gënu ko gaawa tabarakallahu yeggal nit ki ci yàlla moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne yow taalibe bi yow jullit bi soo bëggee gaaw a yegg ci sa boroom na nga sopp yonent bi ci sa xol na nga dundal sunnaam tey bari looy julli ci moom suñ boroom dafa wax ci alquran ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum qul waxal yow Muhammad ne in kuntum ndéem nekk ngeen yéen jullit ñi tuhibbuuna allaha di bëgg yàlla fattabi'uuni na ngeen ma topp man Muhammad su ngeen ma toppee yuhbibkum allahu force yàlla bëgg leen waaw ndax loolu mooy li neex yàlla dëgg boo bëggee dabu bànneexu yàlla mooy nga bëgg yonent bi topp sunnaam soo ko defee wa yaghfir lakum bu ngeen ko defee wa yaghfir lakum yàlla dana leen jéggal kon mënuloo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa anta muxaalifun sunnatahu bëgg yonent ba pare wuuteeg sunnaam loolu mënul ne ku bëgg yonent bi rek fokk nga roy ko dund sunnaam su ko defee nag bu boobaa boo jullee ci yonent bi dafay julli ga day am doole te julli gi day tax nga gën a gaaw pour yegg ci sa boroom moo tax mu wax ne wa in turid nayla alwusuli li xaaliqi alayka ala alhaadi salaata tusibu ndax wa ma xalaqa arrahmanu cheyan li nafsihi siwa sayidi almahmudi wa huwa xabibu wa awjada baaqi alxalqi taadima xibbihi alayhi taxiyatu lilahi tatibu wa in turid ndem nam nga nayla alwusuli amuk yegg li xaaliqi ci sama boroom alayka maa ngi lay dénk dégg nga asalaata julli ala alhaadi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy aji ginde ji bu ko defee tusibu da nga mën a jot nag bànne ngërëmal yàlla ca loola ndax wa maa xalaqa bindul arrahmaanu yàlla shay'an dara li nafsihi ngir jëmmam siwa sayidil mahmudi lu dul suñu sang bii nga xam ne moom moo ko bëggal boppam sopp ko waxoote moom ci dëgg-dëgg xabibu moom dong mooy soppe yàlla ku yàlla di bëgg itam daf koy teg ci mbëggeel gi mu bëgg yonent bi wa awjada amal na moom yàlla baaxil xalqi li des ci mindeef yi taadima xibbihi ngir màggal soppe mbii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi yàlla na nekk ci moom taxiyaatun ay nuyoo yu teey taxiyaatul ilaahi nuyoo borom bi bu tatibu bopp dana teey kon Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu mu ngi lay xamal ne daj dëpp gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo bëggee yegg ci sa borom boo bëggee am sa ngërëmal borom del bëril looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag fekk tabarakallahu dund nga sunnaam dundal itam sunnaam waaw dund sunna dundal sunna nee na loolu dana tax boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
nee na loola tax nga gën a gaaw a yegg ci sa borom. kon Cheikh Sidi Hadji Malick Sy mu ngi noonu, bu demee ba woote gàmmu ca Tiwaawoon du dara lu dul rek bëgg a yeggee jaam yi ci seen boroom, jaarale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax muy buntu yàlla bi nga xamante ni loo fa jaarale mu yegg ci yàlla. kon yal nañu yàlla gërëmal, fayal ñu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.